Toujours copié, mais jamais égalé. Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission L'homme de la semaine. L'émission qui est au cheville de toutes les générations sur WhatsApp des célébrités, la télévision qui est en train de camper le décor merveilleusement bien partout au Sénégal et lui-même à travers le monde. Comme nous le fait à chaque fois, ndaanaan ñu fiy dara xam ngeen ko sëñ Bada lañ koy wax borom kéemaan borom maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey à chaque fois ngeen ñu koy laaj à chaque fois te wala chaque semaine daal di ñëw fii waxtaan ak moom si lépp loo xam ne moo doon actualité moo xam showbiz société si wàllu politique fépp nañuy laal du ñu bàyyi fenn lay doon en tout cas tey ci tamit ñu ne amal beneen actualité yi nga xam ne nii xew na si Sénégal rawatina bànneyaa bi nga xam ne nee nañ quitté na Sidi Diop daal di fekk si Wally Ballago Seck Juan Branco mi ngi toog léegi la ñuy wax ne moom tamit kii di état du Sénégal bàyyi na ko xam ngeen ni loolu yëpp lañ nar a waxtaanee waaye problème bi nga xam ne nii amoon nag ak Boucher Ketchup fi lañ ko toon waxtaanee ko après ñoom ñaar ñi indiwaat amaat beneen problème yooyu yëpp fu mu toll ñu gis que mu daal di ñoom ñaar daal di baalu àq bu baax a baax si loolu yëpp lañ nar a waxtaanee yooyu grand boobu lañ ko résumé ba pare dañ may bàyyi ñaari nuyu kii di sëñ Bada borom Kéemaan borom ku ma am ndey ak ku ma amul ndey salaamaaleykum sëñ Bada. waaleykum salaam rahmatullahi taala barakatuhu maa ngi leen di siyaar di leen dalal di leen wax ne ahlan wa sahlan di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi di nuyu mbokku internet yi tamit. léegi nag na la si la nekkoon. maa leen raw maa ngi nii rek yéen moom xam ngeen ne man moom maa ngi ca la mu nekkoon rek ci dóor yi rek waaw dóor rek. dóor si baax na. ah mais nii la parce que ça fait son décès yàlla ma bindee noonu waaw loolu la ma ci sant di ci kontaan. dóor positivement wala dóor négativement. ah man daal dóor rek. man dóor rek. achet comme d'habitude xam ngeen ko sëñ Bada moom du mës a dellu ginnaaw donc tey li war njëkk waxtaanee waxoon naa ko sànq samay ibbi taay émission bi mooy kii di Banaya démb la Wally Seck doon tëgg fële sa Vogue mu daal di yëg sur kaw scène waxtaan ak kii di Wally Seck ba ne ko sax maa yow ñoo bokk waaye si kàddu yooyu mu yëkkati ko ne ko bis nga ko tey fii laay nekk te fii laa nekk alors kàddu yooyu mu ko gisee ñu ba jàpp ne kii di Ndeye Ndiaye Banaya dafa bàyyi Sidi Diop dem si Wally Ballago Seck. waaw mel na ni nag moom loolu la bëgg te it Sidi Diop dafa mel ni moom it yombul lu muy téye artiste ndax xam nga Sidi nag dégg naa du fay loxo bi dafa xaw a gàtt. waaw loxo bi dafa xaw a gàtt waaye may wax ne Mami Banaya na delloo si xelam bu baax. waaw Ndeye Ndiaye Banaya na delloo si xelam bu baax te xam ne moog Sidi démb la woon te moom moo ne Sidi moo taxaw ne Sidi yaay sama papa kon nga coow li bu mu bari rek. ba mu Sidi tey fay commencé fay parce que Sidi dafa commencé fay par rapport na meloon bu njëkk ba tey ñu war a mën a am complexe u Wally Seck dem ci Wally Seck naan ko ñoo bokk ak yaay sama baay ak xar yi fii la jaar ak yooyu man daal jàpp naa ne loolu moom na ci génn ba set ci wicc waaw comme ñëpp Sidi nañ ko xamee te Sidi mooy papam moom loo waxoon ne mooy papam yaakaar naa ne juum te nag du ñàkk dafa juum waaw na delluwaat te xam ne mook Sidi démb la woon. bu ko defee rek man daal loolu laa gën a gis daal. da nga jàpp ne peut-être si tànk war Sidi Diop la nekk. waaw comme ni ma la ko waxee rek xam nga Sidi moom nee naa la Sidi du fay Sidi moom pour mu téye artiste problème la. te dafa commencé da nga nekk ak Sidi Diop ba xam Sidi Diop day fay wala du fay. waaw mais yaay damaa dëkk ci réew mi moo tax xam nga biñ ne ko biñ ne mag ndax xam na yàlla waaye moom mu ne mag man mag yàgg na ak yàlla waaw Sidi moom xam nga ñëpp xam na ne du fay loolu mooy problème bi te gag bul fàtte ne tamit gars yi dañoo am complexe Wally ba seen patron ñoom Sidi Diop dafa am complexe Wally Sidi Diop boo xoolee li ko gën a fay loolu ci la bokk parce que Sidi Diop bi ñuy bomb dëgg-dëgg ñu koy comparé ak Wally benn coup de téléphone la Wally Seck yëkkati woo ko ne ko sama boy Sidi Diop nangu loolu ne ko yaay sama grand Sidi Diop fa la jaaree commencé fay. mais loolu c'est normal bu nekk sama boy te Wally Seck moom ak Sidi Diop loolu kay c'est normal mun ko sama grand. waaw non xam nga yëf yi am na fu muy toll foo xamante ne nii. waaw amatul mag ak grand loolu la te benn coup de téléphone boobu ma la wax moo ko fay te Wally dafa nekk nit koo xam ne day yëg boppam Wally bëggut concurrence. waaw mais kenn bëggul concurrence ku nekk métier bi nga nekk da nga si bëgg jël pay. mais rawatina Wally ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ne Wally nit la koo xam ne dafa bëgg coow dafa bëgg nit ñi di wax ci moom dafa bëgg nit ñi di ko waxal lu baax. waaw Wally nit kooku la waaw ñu ko xam ñëpp loolu la ñuy wax. sànq sa biir wax da nga ni kii di Sidi Diop maanaam dafa nekk si tànku fay maanaam fu mu tellu nii dafa fu mu nekkoon daal nekkatu fa dafa wàcc carrément. Sidi dafa fay kay Sidi ak Sidi bu njëkk parce que xam nga li ci ëpp sénégalais yi aussi ñoo ko def parce que tamit ñooy fekk cuuj
fexe koo jay ba cuuj dañ naan cuuj du xam lekkam cuuj dafa war a xam lekkam loolu lay sénégalais yi def parce que Sidi tëggkatu banlieue la donc dañ ko doon jay naan ko yaa fi ne yaa fi nekk donc yóbbu ko level boo xamante nii Sidi àggu fa woon léegi nag Sidi nag jamono ji looloo ko sonal moo tax fi mu doon dafa fay. mais Sidi nag ñëpp xam nañ dafa mën a woy na Serigne Bada. waaw non dafa mën a woy mais dafa fay loolu la yàlla dogal dafa fay Sidi dafa fay fi mu toll de artistes yi daal naa leen maa ngi leen wax ne ñu gore comme ñoom ak Sidi la woon démb nan toog waaw nan gore xaar. Ndeye Ndiaye Ba yaa nee na Wally Seck mbokkam la donc moom c'est normal mu daal di fekk kii di Wally Ballago Seck. waaw mbokkam la xamoon na ko démb lu ko tere woon a dem lu ko fa tere woon a dem lu tax tey muy toog ba tey ba xaar ba tey ba Sidi fay muy dem di feeñal ay mbokk ak yu kenn xamul fii ñëpp ay mbokk nan buñ xoolee ba ci biir maag yow mi sax ay mbokk nan waaw loolu la. comme yow rek yow teg naa temps yi da ngay dem si Pape Diouf. teew fii yow ñëpp xam nañ peut-être xamewuñ la Wally Seck mais da gis naa ne ngay tagg Wally Seck. waaw non man damay wax lu baax rek man xam nga je suis le mara du peuple donc mara du peuple moom man dëgg rek laay wax dëgg rek la ma nit ñi toppee Pape Diouf tamit yàlla def na dem naa fa way na ma teral na ma wax dëgg yàlla waaw loolu rek laa mën a Tarba Mbaye tamit way na ma teral na ma loolu rek man fu ma dem ñu recevoir ma parce que je ne suis pas n'importe qui ci réew mi waaw loolu la. sa xarit Mbaye keroog lañu nekk maak moom mu am benn information yoo xam ne da ko wax si Wally Ballago Seck ak Arma Ndiaye mooy fecc katam bi ñu ni Mbaye ne Arma Ndiaye dafa bàyyi Wally Seck. xam nga Mbaye dafa war a bàyyi duul yi parce que Mbaye chaque jour lu koy dugal rek lay def Mbaye amul doole déjà Mbaye matul nit. mooy ko walaay neen maa moo yam waaw kon Mbaye buy wax dafa war a wax lu ko wóor parce que def na ko fi defati ko fi moo diggante moo guy gi jiital ko mu mel ni xarum yar kon na may boppam jàmm lu muy wax lu ne na leer Arma Ndiaye ak Wally Seck ñoom ñaar seen ànd démb la tey doog a ñëw kon jàpp naa ne bu nu xuloowee réeroo bu ndaw la seen biir rek mais Arma xamul kenn ku dul Wally Arma fu mu mën a dem day ñëwaat parce que Arma Wally ko def li mu doon bu nu xamee Arma tey Wally tax kon nan bàyyi seen yooyu tamit bàyyi seen caaxaan yooyu Arma bëtam yooyu muy ndiroog ku quoi sa kóor na may boppam jàmm. mais Arma dafa dara Mbaye ma wax na si. non Arma ñemewut a wax dara parce que Arma Wally mooy bàyyam Wally mooy bàyyam Arma xamul kenn ku dul Wally Wally rek la xam maa la wax loolu du dem fenn.